أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الفضل والإحسان، جعل الحياة شعبة من شعب الإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu sell bi nga xam ne mooy sayyidul ayaam, di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu jëf ci lu baax mu fulal ñu ko ta nangul ñu ko, lépp luñ ci jëf ci safaan moo xam rëcc la mbaateyeef, yàlla jéggal ñu ko ba soppil ñu ko sax aw yiiw, loolu yomb na yàlla. mbokk yi, xutba bi nga xam ne ci arab lañu ko bind, moom la ñu bëgg a firi ci wolof ngir mbokk yi gën koy mën a xam, gën koy mën a jariñoo. tey nag insha allahu taala ñoo ngi waxtaane ahamiyatul xayaa wa fadailu, solo si nga xam ne moom la kersa am ak ngëneel yi nga xam ne moom la kersa am. kersa nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni inna li kulli diinin xuluqa wa xuluqul islaamil xayaa. nee na diine ju nekk am na jikko. sunu diine ji di islaam nag jikkoom mooy kersa. kon ab jullit diine mënta mat lu dul ni dafa am kersa. kersa nag mbokk yi, bu ñu xoolee ni sunu société bi tëdde tey, danañu gis ni kersa manqué na lool, manqué na ci sunuy melokaan. léeg-léeg ñu yor melokaan yoo xam ne melokaanu ñàkk kersa ci sol gi ak ci comportement yi. kersa day manqué ci sunu ay wax. léeg-léeg ñu yëkkati kàddu yoo xam ni kàddu yu ñàkk teggin la, yu ñàkk kersa la. waaye kersa day manqué ci sunuy jëf. léeg-léeg nga gis koo xam ne bu jëfee rek jëf ja day ñàkk kersa lool, day ñàkk teggin lool. te it kersa lu am solo la. insha allahu taala dana feeñ ci biir xutba gi. ñu tàmbale ko ci tudd yàlla subhanahu wa taala, yàlla mi yërëm jaam ñi àdduna ak alaxira. sant yàlla ci mboolem xeeti cant yi. sant yàlla bi nga xam ne mooy borom ngëneel yi. yàlla mooy kii rafetal jëme ci mbindeefam yi ca la ko soob. maa ngi sant yàlla bi nga xam ne def na kersa muy banqaas ci banqaas yi gëm yàlla yi. kersa daal ab kuréel la ci kuréeli gëm yàlla yi. kon nit mënul am gëm yàlla gu mat lu dul ni moom dafa am kersa. ma seede ne amut benn yàlla bu jaamu ga di jariñ, ñàkk ga jaamu ga di lor ku du Allah. yàlla rek ay buur, duma ko bokkaale kenn, duma ko bokkaale lenn. maa ngi seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la di yonentam bu mu yónni ci mboolem mbindeef yépp, mu ñëw di yërmande ci mboolem mbindeef yépp. amma baad, fattaqullaha ibadallah wastahyu minallahi xaqal xayaa. gannaaw loolu, yéen sunu mbokk jaamu yàlla yi, maa ngi woo sama bopp di leen woo ci nañu ragal yàlla subhanahu wa taala. maa ngi woo sama bopp ci di leen woo ci ñu am kersa ci sunu digganteeg sunu boroom ak ci sunu digganteeg mbindeef yàlla yi. ñu am ci kersa, am ci worma, dëgg-dëgg am kersa, dëgg-dëgg am worma. am kersa sa digganteeg yàlla nag mooy li la yàlla sant tax mu bind la, loola nga cee góor-góor sa kemtalaay kàttan ci di ko jëfee. li la yàlla tere wattandiku loola ko mooy nga wattu ko, daw ko sa kemtalaay kàttan. am kersa ci sa digganteeg mbindeefi nag mooy nga fonk seen ay àq, moytu di salfaañe seen àq ci fànn bu mën a doon. fa inal xayaa min ajjalil axlaaqi allati daa ilayha diinuna alxaniif. mbokk yi, kersa daal bokk na ci jikko ji gën a màgg ci jikko yi nga xam ne suñu diine ju baax ji di islaam mi ngi woote jëm ca. diine islaam daal jikko yi muy woote jëm ca, jikko ji gën a màgg bokk na ci kersa. ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni diine ju nekk am na jikko, waaye islaam jikko mooy kersa. wa ida kaana duxulul jannati marhunan bil iman faalamu an al xayaa min a'zami shu'abil iman. mbokk yi,
bu fekkee ni dugg aljanna sunu borom tabaaraka wa taala da koo wékk da koo aj ci gëm yàlla bu fekkee da ngeen a jàpp ni wala dañoo jàpp ni wala jàngalekat yi dañoo jàngale ni kenn mënul dugg aljanna lu dul ni da nga gëm yàlla te wéetal ko kon nañu xam ni kersa daal banqaas la ci biir gëm yàlla kersa ab saam la ci saami gëm yàlla yi nit bu amut kersa gëm yàlla am day manqué wa min akadi ajzaa'i mbokk yi kersa ab xaaj la bu feddliku lool bu fës lool ci xaaji gëm yàlla yi kersa daal xaaj bu am solo la ci xaaji gëm yàlla yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni alxayaau min al iman nee na kersa bokk na ci gëm yàlla wa dukira alxayaau inda nabi sallallahu alayhi wa sallam fa xaalu ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam alxayaau min ad diin mbooloo doon nañu waxtaane kersa ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog nañ ci wetam di waxtaane kersa banaan ko ya rasulallah kersa daal bokk na ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam déglu leen gannaaw ba mu tontu leen ni bal huwa diinu kullu nee na kersa yemul ci bokk ci diine waaye li wérta wóor mooy diine léppam kersa la diine daal boo ci génnee kersa mu jeex tàkk ayyuhal muslimuun suñu diine islam ju baax ji dafay woo ñi ko gëm jullit ñi jëme leen ci jikko yu gën a màgg islam dafay tàggat nit ñi ci jikko yu gën a màgg jikko yooyu bokk na ci jikko ci saraañi ko lool mooy kersa ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni man dañu maa yónni ngir ma ñëw mot li jikko yu sell yi ngir ma ñëw mot li jikko yu rafet yi jikko yu rafet yooyu nag jikko bi ci ràññeeku lool mooy kersa yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqul akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqa day wax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ki gën a mat ngëm yàlla ci yéen jullit ñi mooy ki gën a rafet jikko jullit ñi moom ki ci gën a rafet jikko mooy ki gën a mat ngëm yàlla fal imaanu wal xuluqul xasanu amraani mutalazimaan mu ni gëm yàlla ak jikko yu rafet ñaari mbir lañu yoo xam ne duñu teqalikoo ñaari mbir lañu yoo xam ne menn mbir la kon nit ki mënul gëm yàlla lu dul ni dafa am jikko yu rafet nit ki mënul am jikko yu rafet jikko yi lislaam santaane lu dul ni dafa gëm yàlla kon gëm yàlla ak jikko yu rafet menn mbir la is inna al axlaaqal xamidata mukammilat lil iman mbokk yi jikko yi nga xam ne dafa rafet ba ñu sant ko jullit bi ngir mu jikko woo ko jikko yooyu dafay mot li gëm yàlla jikko yooyu nag bokk na ca jikko ci ràññeeku lool mooy am kersa am yar am sutura ci sa digganteeg yàlla rawatina ci sa digganteeg mbindeef yàlla yi subhanahu wa taala fal xayaa ayyuhal afaadil xuluqun fadil mbokk yi kersa jikko la joo xam ni jikko ju yëkkatiku la jikko ju kawe la wa yakunu inda al insani bi xadri imaani fi xalbi mbokk yi kersa mi ngi toll ci nit comme ni ngëm yàlla toll ci moom nit ku nekk na ngëm yàlla am toll rek noonu la kersa am di toll nit ki bu fekkee ngëm yàlla am dafa dëgër ngëm yàlla am dafa mat kersaam day dëgër kersaam day mat nit ki su fekkee ngëm yàlla am nag dafa faible dafa néew doole kersaam dafay faible kersaam dafay néew doole bu ñu xoolee rek sunu société bi tey mbokk yi ñàkk kersa gi ci nekk ñàkk sutura gi ci nekk mbir la moo xam ni moom ku xool gis ko ku déglu dégg ko waaye ku làmb daj ko ñàkk kersa googu nag li muy tekki mooy ñun kon suñu ngëm yàlla dafa faible dañoo woon néew ngëm yàlla kon ibnu umar radiyallahu anhuma mi ngi nett li jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam annahu xaal inna alxaya wal imana xurina jamia nee na gëm yàlla ak kersa nee na ñaari mbir lañu yoo xam ni dañoo booloo ba mujj nekk menn mbir boo gëmee yàlla li muy tekk mooy am nga kersa boo amul kersa li muy tekk mooy gëmuloo yàlla mu ne fa idaa rufi'a ahaduhuma rufi'a al axar nee na nit ki bu gëm yàllaam demee kersaam day daal di dem nit ki bu kersaam demee gëm yàllaam daal di dem ñoom ñaar daal menn mbir lañu muy gëm yàlla ak kersa bu kersa demee gëm yàlla dem bu gëm yàlla demee kersa daal di dem wax na moom ibnul xayyim rahimahullah bi muy leeral solo si nga xam ni kersa am na ko ci téere mu ni alxayaau aslun li kulli xayr nee na kersa daal dëgg-dëgg mooy cosaani lépp lu baax mépp mbir mu baax bañ koy joxañ di ko wane kersa mooy cosaan la kersa mooy la ko fondement kon mbir mënul baax taxaw loolu ni kersa dafa am
mu teg ca wa huwa afdalu wa ajallul axlaaq wa azamuha xadran wa aksaruha nafaa mu ni kersa daal mooy jikko ji gën a yëkkati ko ci mboolem jikko yi moo ci gën a màgg kersa moo ëpp daraja ci mboolem jikko yi ëpp ci njariñ kon kersa jikko la joo xam ni jikko ju am solo la ci nit ki jikko la joo xam ni jikko ju ràññeeku la ci jullit bi mu ni walaw laa haada al xuluq lam yuufa bil waadi nee na bu fekkee nit ki amul kersa nit kooku li muy tekki mooy du mën a matale rendez-vous du la mën a wax mukk wax ju ne ci moom bu ne la xaar ma sa kër 5 heures amaana du ñëw wala bala muy ñëw guddi jot bu ne la xaar ma heure sàngam ñu ànd barab sàngam amaana du ñëw wala mu fausser rendez-vous boobu li muy tekk ci nit kooku mooy gëm yàllam feebul na waaye amul kersa nañu xool nag mbokk yi fii jamono ci toll tey ku la jox rendez-vous du ko respecté te rendez-vous dafa bokk ci bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di melal naafiq bokk na ci ñett yam tudd nee na liñ koy xàmmee mooy bu la joxee dikk du ko respecté bu la nee waxtu sàngam ñu daje ci jumaa ji nangam waxtu woowu doo ko gis doo ko dégg waxtu sàngam ñu daje sa kër nangam waxtu woowu doo ko gis doo ko dégg loolu la muy tekk ci nit ki mooy amul kersa ngëm yàllam feebul na mu ni walam tu addal amaana kersa daal bu fekkee amul li muy tekk ci nit ki mooy du mën a nekk ku ñu wóolu kenn du ko wóolu ku am looy wax teggi ko ci secret ku am looy dénkaane bëgg mu ñaŋ danga ko fay teggi te mbokk yi jullit dafa war a nekk wóor koo xam ni dafa war a roy njiitam mu yonent bi Muhammadul Amin biñ ko koy wooye ci Makkatal Mukarram booba yónnee guñu ko nga xam ni bi ñu ko yónnee sax ñi ko weddi woon bu ñu musa am lu ñu bëgg a dénkaane wala lu ñu bëgg mu am sécurité bu gën a wóor moom naam gëmuñu ko ci li muy woote waaye seen alal wóolu nañ ko ci dañuy dem dénk ko bi nga xam ne mi ngi jóge Makka di dem Madina mun a war dafa batale mboolem dénkaan yi Seydina Abu Bakr comme nam ko waxee wala Seydina Ali ni mu ko waxee ni ko tëddal fii ci sama lal bii yor samay melo boo xëyee diwa moom lii dénkaan yépp mu bàyyi ko fa loolu la muy tegtale mooy jëmm ju wóor la woon nit nag lay tax ñu wóolu ko moo koy wane moo koy jëfee bu nit amut menn pexe wala jenn jëf ju mën a jëf mbaa wenn wax ju mën a wax tax ñu wóolu ko la muy tegtale mooy amul kersa tey ngëm yàllaam feebul na kóolute nag lu diis la borom bi mi ngi nettali ci alquran nee na bi ma jëlee kóolute exposé ko asamaan dénk ko asamaan wala gaaral ko asamaan gaaral ko suuf gaaral ko doji ñoom ñépp dañoo bañ daw yanu ka ñu ne ñun kóolute daal yàlla dëgg-dëgg attanuñu ko mënuñu koo matale nee na fa mu waxee rek nit fexe ca àll ba ñëw yanu kóolute googu dem ak moom ni man yàlla ku wóor laa boo tegee ci sama loxo lii boo tegee sama loxo laa nee na nit ca booba la nekk ku réer nekk ku tooñ aaya bi yaa ngi koy jàng ci alquran yàlla di wax ni inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kana zaluman jahula kon mbokk yi kóolute li muy tegtale ci nit ki ko ñàkk mooy kii amul kersa yonente bi sallallahu alayhi wasallam ibnu Umar mi ngi nettali ni marra ala rajulin min al ansar wa huwa yaxudu axaahu fi l xayaa yonente bi dafa romb ca Madinatu Munawwar benn waay boo xam ne mi ngi bokk ci waa ansaar bu ñu ko waxee mooy ña dalaloon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca Madinatu Munawwar gëm woote bi ñoom ñooy ansaar ñoo ko dimbali woon bu ñu ne muhajirin mooy ñu ànd ak moom ci gàddaay bi mooy ñooy gàddaaykat yi bu ñu ne ansaar mooy ña ko dalaloon ca Madina Munawwar mu romb benn waay bokk ci ñoom waa ji mi ngi yedd mbokkam mi naan ko sa kersa gu bari gii nga am dina la xañ nangam bàyyil sa kersa gii ubbil sa bëri xool nit ñi del wax lii del wax laa ndax fi ne mbokk yi am na ci ñoo xam ni bu ñu amee sax mbokk mu am kersa dañu koy yedde kersaam googu sa kersa gii tax doo xam nangam sa kersa gii xam doo am nangam sa kersa gii dina la xañ lii dana la xañ laa mu romb ko rek bu koy xas ndax waa ji dafa am kersa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko daxu fa inal xayaa min al iman bàyyil waa ji ak kersaam gii ndax kersa bokk na ci gëm yàlla jëlee na ci Imraan ibn Husayn radiyallahu anhuma mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alxayaau la yaati illa bi xayr nee na kersa daal du indil nit ki lu dul jàmm kersa moom ki ko am jàmm ak mucc rek la koy indil ndax mbokk yi doo dégg mukk ñu ni nit ki dafa am kersa am yar ba tax ñu ngi koy toroxal tey ci barab sàngam di nga dégg lu nekk nag
nit dafa rëy ab juddoog ya xam dafa rëy ya xam dafa sew fii la bokk ak bokku faa jàdd naw yoon ña ngi koy toroxal ci barab sàngam ak fu mu mën a bokk ñu boole ko dara jaam joojeg lépp toroxal nit danañ ko toroxal ngir alalam dafa bari woon alal milliardaire la woon nangam xëy na def njaaxum ña ngi koy toroxal moo ne ñu naan ah déet moo ne kooku bari woon alal la déet waaye nag ci am kersa am yar am teggin kooku duñu ko toroxal mukk ak kersaam ak yaram ak teggin bi Muslim di nekk li xadis bi ci téeréem dafa wax ni rek alxayaawu xayrun kullu nee na kersa daal léppam yiw la moo gën lépp yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na al imaanu bid'un wa sab'un aw bid'un wa sittuna shu'ba nee na gëm yàlla daal juróom-ñaar fukki xaaj la ak lu teg gëm yàlla juróom-ñaar fukki banqaas la ak lu teg wala nga ni gëm yàlla juróom-ñaar fukki kuréel la ak lu teg wala nga ni gëm yàlla juróom-ñaar fukki saam la ak lu teg wala mu ni nekkul juróom-ñaar fukk ak lu teg waaye gëm yàlla juróom benn fukki xaaj la ak lu teg ki nekk li xadis bi dafa sikk sàkka ndax ñaar yi bañ la ci wax ndax dani juróom-ñaar fukk lu teg la wala ndax dani juróom benn fukk lu teg la mu ni fa afdaluha qawlu la ilaha illa allah nee na bi gën a kawe gën cee foor gën cee riis ci banqaasi gëm yàlla yooyu bi ci féete kaw mooy wax ci soo làmmeñ laa ilaha illa allah te mooy amul benn yàlla bu jaamu ko di jariñ ñàkk gaa jaamu ko di lor pour yàlla ji wuyoo allah mu ni bi ci gën a suufe nag bi ci gën a suufe daraja saam bi gën a suufe ci saami gëm yàlla yi mooy nga àndale lor joo xam ne dafa ne ci kaw yoon dox nga ci kaw yoon fekk ñu teg xeer nga jël àndale wala nga fekk ñu gas kambu bu nit mën a daanu wala lor jaal dansé bu nekk ci kaw yoon nga àndale ko loolu bokk na ci gëm yàlla mu ne nag wal xayaa'u shu'batun min al iman shu'batun yaani taifa nee nag kersa gi ñuy waxtaane nag moom banqaas la ci biir banqaas gëm yàlla yooyu ab saam la ci biir saami gëm yàlla yooyu shu'ba nag li muy tekki mooy ab kuréel ummatal islam inna min mazahiri naqsil xayaa bokk na ci liy feeñal ñàkk kersa ak ñàkk teggin ci sunu société bi tey mooy intisharul alfazi nabiyati wa tasarrufatul mushina mooy wax ju ñaaw ji nga xam ne ñoo ngi koy wax tey ñun wax ju ñaaw rek fal na nit buur fii ci réew mi gis koo xam ne tey daggal nit ñaay saaga rek ba mujj mu nekk suñu star moom bu ñëwee ci jumaa ji sàppe gu njëkk gi lay jël lu mu siiwee ñu ne daan wax lu ñaaw de saaga ak xaste rek nit di wax lu ñaaw ba mujj télévision yi di ko invité rajo yi di ko invité lu mu siiwee lu mu ràññee ko mooy kii ab saagakat képp la ak ab xastekat képp la wax ju ñaaw yooyu mbokk yi li muy wane ci nit ñi mooy dañoo ñàkk kersa te moo ne waxkat yi lu ñaaw loolu rajo bu ñu nekk ñoom la ñuy gën a diglu sax ustaas bi jàngale ci lu jëm ci yàlla wala yonent bi waxkat yi lu ñaaw yooyu site internet bu mu nekk moom la ñuy gën a seetaan di ko gën a diglu sax kii jàngale ci yàlla nee na yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam loolu li muy tekki mooy moom ma koy wax ak ñun ñu koy diglu sunu kersa dafa wàññeeku te bu sunu kersa wàññeeku rek sunu gëm yàlla day daal di faible day daal wàññeeku kon benn la ca mooy wax ju ñaaw ji ñaareel ba mooy soppax ndiku gu ñaaw gi ñuy soppax ndiku ci sunu biir yi mooy jëflante yu ñaaw yi ñuy jëflante yi wor koo waxal mu wax la lu dëgg koo jëflanteel mu lal ay wor koo waxal secret mu génn net li ko fee yor melo yoo xam ne dara du ci melo l'islam loolu li muy wane mooy sunu gëm yàlla kon dafa faible wax ji rafetut waaye jëflante bi rafetut wala sabbuhu rijaal bin nisaa bokk na ci liy wane ñàkk kersa gi ci sunu société bi tey mooy góor guy nuru lu jigéen góor goo xam ne bu soloo ba romb la nga gis ko xeesalam nga gis ko takkaayam nga gis ko comportement am rek boo koy woo soxna si rek nga koy mën a woowe góor goo xam ne bu la rombee moom jigéen rek nga koy teg moom loolu li muy wane mooy ñàkk kersa gi nga xam ne mi ngi ci sunu société bi wan nisaa'u bir rijaal bokk na ci liy wane ñàkk kersa gi ci sunu société bi tey mooy jigéen ñi ni ñu nuruloo góor ñi tey jigéen bu takkee tubayam ba romb la tey xëccim kabam dëngal léeg-léeg sax mu yor yeneen sotti yeeg yooyu may bañ a tudd rek romb la di dem boo koy woo eey sëñ bi rek nga koy mën a woowee ndax nuruloom góor ñi ci ak sol ak ci wax ak ci ay jëfin loolu li muy tegtale mbokk yi mooy ñàkk kersa gi nekk ci sunu société bi tey wal kisbu wa tadlil bokk na ci liy wane ñàkk kersa ci sunu société bi tey mooy wax dëgg daal
lu fi tumuranke la wax dëgg daal day mel ni boo maanaam day mel ni dañ lay forcer nga di ko wax yow da ngay dajeeg nit di waxtaan ak moom rek dara obligé wu la dara forcé wu la pour nga wax lu dëgg waaye yow day mel ni loolu day lu naturel ci yow rek faaw nga wax lu dëgg bu fekkee fii nga jëm zone France bii nga jëm nga di ko man damaa jëm Kër Massar rek te boo ne ko zone France nga jëm ak nga di ko Kër Massar laa jëm luy yoonam ci yow foo jëm ak foo jëmu dara nekku ci waaw da ngay romb rek yor sa téléphone di wax nga coupé ni man diw laa doon waxal fekk waxoo kenn sax amaana léeg-léeg xëy na daa am loo warloo ak moom wala loo waxoon ak moom bëgg koo daal di li ñuy wax dribble jàll rek kon loolu lépp li muy tegtale mooy ñàkk kersa gi nekk ci suñu société bi waaye réeralante bi dina ci suñu société bi tey ku bari mi ngi jàngale ci diine ak di wax ba mu jàngale ci mbiri àddina ak fànn bu mën a doon te la ñuy wax moom ci boppam sax maîtriser wu ko ba bëgg koo def ci ay bopp loolu li muy tegtale mooy ñàkk kersa gi nekk suñu société bi mbooloo moo gis rek ña nga naan sunu mbooloo mi ñi naan ñi ma àndal ñi naan fi ma féetee ñi naan nangam xëccoo bi mel ni daal jaamu yàlla ak wut lu baax léegi compétition la wala ngistal la wala yu demee noonu loolu li mu wane mooy ñàkk kersa gi suñu biir waa dama ixtiraam masaayir aaxirin mbokk yi bokk na ci liy wane ñàkk kersa ci suñu société bi mooy ñàkk gi ñu ñàkk respecté gëm-gëmu nit ñi nga xam ni yow li nga gëm ak li nga nekk ku ca nekkul rek pare nga pour lépp lu ñaaw nga wax ko mbaa nga def ko fi nga bokk daal ku fa bokkul pare nga pour lépp lu ñaaw nga wax ko mbaa nga def ko loolu li muy tegtale mooy ñàkk kersa gi nga xam ne moo nekk ci sunu société bi te mbokk yi doon nañu loolu nit ku baax dafay wax ni Sëñ Abdou Lahad Mbacké daf doon wax ni ki nga xam ne yàlla képp la ñor fu waay jubee ci jubug yàlla gi rek mu neex la ki nga xam ne yàlla képp la ñor doo xool tarixa bu mu bokk doo xool kuréel bu mu bokk doo xool nangam yàlla foo gisee ku jub ak fu mu jubee ci jubug yàlla gi kontaan nga ca loolu neex na la kooku yàlla képp ko ñor waaye ki nga xam ne nag yow sa bopp la ñor nag fu waaye mën a jube fu dut ci yow nga ne moom daal mi ngi kalang-kalangi rek bu dee borom xamal nga ne fer na ijji rek bu dee kuy góorgóorlu ci nangam nga ne daal xëy na day ngis tawal nangam kon loolu mbokk yi li muy tegtale mooy sunu gëm yàlla faible na waaye sunu kersa wàññeeku na bu baax a baax rawatina mbokk yi réseaux sociaux yi du ma ko baamu waxoon naa ko fi waxati ko réseaux sociaux yi moom lu bare ci liy xotti war may sunu diine dañ ko fay gis di ko fa dégg di ko fa xool nga gis ku ne ci ruq rek def vidéo mbaa mu bind ba doyal mën a wax ab kuréel mën a wax ay jullit lu ko neex waaw mën a xaste mën a wax ju ñaaw ju nekk nga gis koo xam ni waxuma réseaux sociaux yi waaye télévision yi ñuy seetaan sax waaw Imam Fall lu mu fi doon wax bu yàggul ci wàllu Miss Sénégal bi waaw ñeme yàlla weesuwul ni Sénégal toll kenn ku ne yor fi soxnaam bëgg ko lool kenn ku ne am fi rakkam mbaa magam bëgg ko lool nga ni Sénégal gi yëpp diw mi moo fi dàq waa diw lan la siiwee mooy day xaawee ko la muy sol benn nit bu yiw bëggut sa doom sol ko na muy waxee benn nit bu yiw bëggut sa doom waxee noonu na muy melokaanoo ak la muy jëf ak ca kanam góor yi mi nekk di taxawaaloo ko def ñu ànd daa fi nekk nangam benn nit ku yiw bëggut la muy tekkale loolu mbokk yi mooy ba léegi déggoo ñu ni nañu effacer loolu complètement dañ naan nañ nangu licence beeg nañ ko suspendre rek nañ ko def li nañ ko def laa mbokk yi loolu li muy tegtale mooy ñàkk kersa gi nekk suñu biir ñi ngi jëm ci at mi jeex mi ñu bari ci ñi dajale ndaw ñi ak mag ñi ak góor ñi ak jigéen ñi ci place yi ñuy riisoo ak di foog ak di ñuy wax yu kenn xamut wax yoo xam ni dafa araam muy musique loola mi ngi ñëw kenn ku ne ma ngay jël date kenn ku ne ma ngay publicité kenn ku ne ma ngay siiwal kenn ku ne ma ngay wane ni at mi buy jeex maa ngi barab sàngam te ñun ñëpp ñu ni patt ca loola ba léeg-léeg sax ñuy indi suñu participation ca ndaje yooyu loolu la muy tegtale mooy dañoo ñàkk kersa suñu gëm yàlla dafa faible ndax mbokk yi yooyu nekkul mbir yu dagan ci ko koy def ak ña koy wuy ji ña koy dooleel te moo ne ña koy def ñëpp koo ci waxal mu ni sëñ diw sàngam laay tuddoo wala ci barkab sëñ diw amaana sax léeg-léeg fañ koy defee ña ngi fay way sëñ diw ak dafa tagg diw léeg-léeg sax ñu jël aaye alxuraan di ko fa jàng naan ay amana rasul di damm aay nu mu leen neexee di jàng xasida di ko fa damm nu mu leen neexee mbokk yi loolu mënta weesu lu may ñàkk teggin ak ñàkk ngëm yàlla ci ñun waaye ala kulli alin loolu mënta nekk mbir yoo xam ne mbiru dagan la ci réew moo xam ni dañu naan téeméeri nit ñoo fi jël man nga ne daanaka juróom-ñeent fukki ya wala juróom-ñett fukki ya ak nangam ay jullit lañu loolu mbokk yi ruslu na lool gàccelu na lool
la muy wane nag mooy ñàkk nañu kersa subhanallah yonent bi sallallahu alayhi wasallam de mooy ki gënoon a bari kersa sax liñ doon tudde xeek bu ne ci biir pavillon mooy aaday arab la woon ci ñoom dañuy jël seen jànq ji ñi amagul jëkkër di leen dugal ci biir ay pavillon di leen denc ngir bëgg ñu am kersay góor ñi di leen xool wala dara di leen yar ci kersa ñoom seen aada la woon xeek yooyu mooy ñoom yonent bi moo ëppoon kersa sax ñoom hadis bi jàngalekat yépp dëppoo nañ ci asad hayaan min al hazra'i fi hadriha muttafaqun alayhi kersa nag mooy jikko ci nga xam ne moom la nit ñu baax ñi daan yóbbaloo moom la tànne fi yàlla yi daan yóbbaloo ba yàlla ci boppam tàgg na sax ñi am kersa malaayka yi jege yàlla lool ak yonent yu tedd yi ak ñi doon xeeñtu seen doxalin ya ñoom yonent ya lahum nasibun min al haya ñoom ñëpp cëru nañ ci kersa ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ci Usmaan radiyallahu anhu ni ndax man duma rus waajoo xam ni yàlla do malaayka yi dañ koo rus ndax man duma am kersa ci Usmaan mii nga xam ne malaayka yi sax rus nañ ko waaw xoolal nit ki defar boppam ba malaayka yi sax rus ko moom Usmaan ibn Affan ala astahyi min rajulin tastahyi minhu malaayka yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñuy melalal Seydina Musa alayhi salaam dafa wax ne Musa ku bari woon kersa la moom yonent yàlla Musa alayhi salaam ni inna Musa kaana rajulan hayyan sitiran la yura min jildihi sayni istiyaan min nee na Musa daal benn waay la woon bu bari kersa lool ba Musa dafa bari woon sutura ba nga xam ne aw yaramam kenn du gis dara lu bokk ci aw yaramam waaw tey nag boo génnee ñun ci sunu kër yi borom kër yi waxuma jigéen ñi góor ñi boo xëy liggéey rek boo xëyee yow li ngay yendoo ci kër gi daal mooy li ñuy wax ak carte ngay yendoo ak carte kilo bu ñu dagg ca tànk ya nga def yaramu neen di doxante ci koñ beeg bu la neexee dugg ci biti bi nangam da ngay góor sa dënn ne ci biti sa yaram yépp ne ci biti wala nga def yaramu neen te ni kilifa nga mbokk yi loolu dañ ko war di moytu Moussa de yonent bi ñu koy melalal ngir bëgg ñu roy ko nee na aw yaramam kenn daaw ci gis dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gënoon a bari kersa ci mboolem mbindeef yi lépp ba ba Moussa jëf lu ko soof sax lu ko neexul ni nga koy xamee ni soof na ko neexu ko du lum lay wax ci ñàkk kersa mbaa ñàkk teggin ndax moom dafa amoon kersa ba yàlla seedeel ko ci alquran boo demee ci alquran benn aaya yàllaa ngi naan yéen jullit ñi bu leen di dugg ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam lekk ba suur bëgg faa laa nga waxtaan ndax su ñu ko defee moom dafay am kersa ci yéen fa yastahyi minkum yàlla ni man mi faalewu dara maa leen koy wax ndax awma kersa ci dëgg fa yastahyi minkum daf leen di rus wallahu la yastahyi min al haqq yàlla amul kersa ci dëgg yonent bi dafa baroon kersa ba nga xam ne bu ko Musaa naqari ci yow ni nga koy xamee mooy nga xool ko gis ko ci xar kanam muy saxaar ak di mel ni lu naqari lool Seydina Omar nee na képp koo xam ne ñàkk na kersa kooku ñàkk na sàmmonte ak li ko yàlla digal ak li ko yàlla tere ku ñàkk kersa rek kooku ngëm yàlla matut li ko yàlla digal matalewu ko nee na koo xam ne li ko yàlla digal matalewu ko kooku ab xolam day daal di dee am na ñoo xam ne seen xol dee na buñ solee lu gàtt sax duñ ko yëg am na ñoo xam ne mbokk yar nañ leen ci kersa buñ solee sol gu gàtt dañuy rus a génn mbaa ñu woddoo yeneen mbir la ma soo ay kii nangam par tax ñoom bu ñu dugg ci fu kilifa nekk seet imam sër la ñuy sol waaye bu ñu xam ne imam la wala kilifa la dañuy dugg ci koñ bi wala ñu seet ku ñu àndal mu abal leen benn sër rek ñu la ma soo ko dem benn kilifa mus na maa wax ni mus a dem ci benn gox fii nee na li koy xamal ni ñii duñu ay woddukat mooy benn sër bi ñoom ñëpp moom lañ ko nuyoo kii day dugg nuyoo génn abal keneen mu dugg nuyoo génn abal keneen mu génn mu dugg nuyoo li ñuy tegtale mooy ñooñu seen xol dee na ndax bu ñu génnee moom la ñu wañ waa bedd mi Abu Ubayda Naaji nee na dafa dégg ci Asan mi nga xam ne doomi Seydina Ali la mu ni kersa daal ak tedd nga ñaari jikko la yoo xam ni du na ci jaam mukk lu ni yàlla dina ko yëkkati ku am kersa yàlla dina ko yëkkati yàlla dina ko teral Ibnu Ataa'illahi nee na xam-xam bi gën a mag ci xam-xam yi mooy am kersa ak respectable mooy nga defar sa bopp ba ñëpp respecté la wóoru la nee na loolu mooy xam-xam bi gën a màgg ci mboolem xam-xam yi xam-xam bu bari xam-xam bi gën a rëy du rek xaala laahu xaala rasul rek yam ca waaye sa jikko koo xam ne cam kii jàng na waaye dafa jubut kii jàng na waaye dafa jëfewu ko loola mbokk yi taxul ñuy wax xam-xam mooy kersa ak defar sa bopp ba nga xam ne ku la gis fonk la nee na ñaar yooyu ku mu denc yow desewoo dara ku day lum neex yaatin nee na ñàkk kersa daal li muy wane ci nit ki mooy kii dafa nar a texee di yàlla nañu ci yàlla musal mu koy fatul yamaani nee na ñàkk kersa daal li muy tegtale ci nit ki mooy amul dara lu baax ki ñàkk kersa amul dara lu baax tekkiwul dara
Asma'i rahimahullah nee na ñàkk kersa daal nee na kersa daal mbubb la moo xam ne ku ko soloo nee na nit ñi duñu gis say ayib say défaut daal bu fekkee am nga kersa kenn du gis say défaut kenn du gis say ayib borom xam-xam yi dañuy wax ne kersa ñu ni doylu li muy tegtale ci nit ki mooy nit ki ku wóor la ku ñu wóolu la ki amul dara waaye doylu na loo ko dénkaat fekkaat ko ba nee na kóolute nag li muy tegtale ci nit ki mooy ku sant yàlla la nee na sant yàlla li muy tegtale ci nit ki mooy ay mbiram day dolleeku ndax yàllaa ni ku sant ma dolli la mu ni dolleeku mbir nag li muy tegtale mooy ni mbir ma dana fa sax mu ni kersa daal li muy tegtale mooy lépp lu baax Xasan mii doomi Seydina Ali ibni Abi Talibin karamallahu wajhahu nee na ñeenti mbir a ngi nii yoo xam ne ku mu ne ci yow ku leen boole yaay ki gën a mag ci mboolem nit ñi nee na waxul ñeent yëpp waaye benn bi rek ku ko amee di nga bokk ci ñi gën a tedd ci saw xeet nee na ñeent yi bi ci njëkk mooy nga am diine joo xam ne da lay jubal da ngay dara def njaaxum nga xalaat ni sa diine tere na la ko donte wéet nga sax nga bàyyi ko kon yow boo saxee ci loolu di nga bokk ñi gën ci saw xeet sa diine moo lay jubal nee na ñaareel mooy xel moo xam ne da lay jubal da nga am xel moo xam ne boo naree def lu ñaaw nga jiital sam xel nga ne lii kat waruma koo def yelloowuma ko nangam nga sànni ko ngir jëfandikoo nga sam xel mu ne askan woo xam ne nag da lay ñoŋal nga ne man famille bi ma bokk lu ñaaw sàngam sañu xajuñu si nangam sañu maa def nangam loola jikko ju mu santaane la mu ne kersa goo xam ne daf lay womat nga am kersa goo xam ne daal xalaatuloo def lu ñaaw mukk donte da ngaa wéet war nga wéet li ko Aysatu mi yaayi julli di waxoon na ni bopp lépp lu baax daal mooy kersa lu baax daal bu doon jëmm la bopp ba mooy kersa kon lu baax lépp kersa la ndax jëmm mën nga cee gis loxo bu dagg nga rafet njot ni jëmm jaa ngay dund nga gis tànk bu dagg nga rafet njot ni jëmm jaa ngay dund waaye bopp bu dagg teqali koog jëmm bu la neexee nga waat ci téereb yàlla bi ni boo jëmm ja dund kon kersa bu daggee ci nit kon nit ko amul dara lu baax Abu Bakrin Siddiq nee na maa ngi gis ci yàlla ni man daal dama am kersa boobu ma demee ci wanag sax damay jël sama yére ma daal ko ci sama xar kanam ngir rus yàlla kooka de du futteeku ci mbedd kooka de du summeeku ci digg këram kooka daal du wax lu ñaaw ci làmmiñam du ko melokaano du ko jëf borom xam-xam yi nag nee nañu yàlla subhanahu wa taala mbugalul nit yàlla tegul nit mbugal tegul nit naqar bu gën a rëy mu dindi ci moom kersa ñàkk kersa ku ko yàlla defal teg na la naqar yu gën a rëy borom xam-xam yi nee nañu ab jullit kon war nay sol gu yiiw ndax dafa war ci jullit muy sol loo xam ne bu génnee mën a jàkkaarum nit ñi waaye sol loo xam ne boo génnee da ngay tefesu sol loo xam ne boo dee jigéen boo wattinee dara ci mbedd mi doo ko for sol loo xam ne boo dee góor la bëggoo mukk koo fonk fekk la ca loolu mbokk yi li muy wane mooy li nga sol yiiwut li nga melokaanoo baaxut bokk na ci liy wane ni kersa am na nag mooy ndaw ñi respecté mag ñi ndax am na déedéet ñi gën a bari ci ndaw ñi respecté wul mag ñi dañuy werante ak ñoom di dàggasante ak ñoom di xuloog ñoom di tongoog ñoom mag ñi ñu bari ci ñoom yërëmul ndaw ñi respecté wuñ leen yërëm ak respecté nag mën ngaa xëy di topp na sa doom muy jàng nga di ko topp di ko financé di ko dimbali fekk yow yërëmuloo ko dimbali woo ko parce que laay farata ci moom defaloo ko mooy jàng alquran mooy jàngal ko diine ba mu xam ko te mbokk yi ñàkk jàng alquran jooju ñàkk jàng diine googu mooy li ñuy laaj nit ki bu ëllëgee diggam ak boroomam waaye jànguma amoon ay diplôme aw ma nangam loolu kenn du la ko laaj kenn du ko liggéey waaye boo jàngul alquran mbokk yi xoolal li xew léegi foofu laay daane rek ñi ñu jiite ci wàllu àdduna day mel ni sax léegi ñun bu ñu génnee ñoom wax la ñuy kontaane ñoom ci seen wax jooju mooy aaya alquran nañ koy salfaañee julli ci yonente bi donc salaatu ala nabi donc bu normal mënuñu koo wax benn aaya bu jaaroo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun donc bu nit dee mënuñu koo wax bu jaar yoon di damm baati alquran yi di damm hadis yi benn baat bu juut jaar yoon mënuñu koo wax kooku ndax mën naa jàng faatiha te faatiha benn baat boo ko ci yàqee sa julli baaxul faatiha jàng gi nga koy jàng mu jaar yoon farata la ci biir julli boo ko yàqee maa nga jël ci benn baat la muy tegtale mooy sa julli baaxul yow ki mënta def salaatu ala nabi bu jaar yoon mën wax benn ba aaya alquran bu jaar yoon ndax yow mën ngaa julli bay ràññee ba'da salaam di ràññee xabla salaam di ràññee bu ma yokkee bu ma juumee nangam nang mbokk yi nañu farlu te xam ne caaxaan yi bari na lool ñàkk kersa gi bari na lool waaye li wax ji bari mbokk yi li wax ji bari kenn ku ne ci ñun bas dana ñëw ñu takki tànkam takki loxoom wàcc ay xefam taxawal ko ci kanam mbooloo mi jullee ko yàlla ku daan julli dugal ko ci suuf mu des fa ak sunu borom kooka lañ koy laaj war naa jéem a farlu ba bu nekkee fi jéem caa góorgóorlu baax a baax muy diine ci nit ñi moom wax nañoo wax ba sonn Sénégal da ngay dégg ñaa kilifa yi waxuñ nangam wax nañoo wax ba sonn
waaye teewut ni melokaan yi mel moom ñëpp ñoo ko gisandoo yàlla ñu yàlla dimbali boppam yàlla ñu yàlla aar yàlla ñu yàlla suturaal may ñu ci ko kersa